Macky Sall ak Karim dañuy jouer ak waa Sénégal. ndeysaan te Karim Wade kat wàll na Macky Sall parce que Karim moo nekkoon chef de parti WhatsApp. ñëpp a doyal ci message yu Karim Wade. Macky Sall foofu la jëm Macky la gënoon a xam ni damay waxtaan ak benn kilifa bu bokk APR. mu ne ma Macky joue avec tout le monde mu ne ko ah oui mu ne ma waaw. même vous mu ne ma même nous Macky joue avec nous. il ne nous respecte pas. comme yéen a ko wax. xëy comme yéen a xam ne Macky respecté wu leen ci façon bi muy doxale ak Macky a fait exprès de dissoudre son parti avant son départ. Macky Khalifa. moo tey tas partem laata muy dem. parce que il veut plus revenir au Sénégal vivant moo ko tey. c'est-à-dire nit ñi nag boo logique Macky Sall moo nekk ci parti bu ne Abdou Diouf bi mu nekkee parti au pouvoir bi ñu ko gañee daa génn dem amul problème Abdoulaye Wade dafa nekk ci partem ba ñu gañe ko mu jël Karim teg ko ci bopp parti ba mais ñépp a ngi fi woon PDS après la soog PDS soog am problème ba Karim Wade doxalu ngaakaam bi. mais wax dëgg yàlla PDS c'était très cool y avait pas de problème. Macky Sall la fi nekk mandatam jeex avant muy dem mu génn 5 candidats ci partem. waaw ci élection présidentielle. Aly Ngouille Ndiaye. Mame Boye Diao. Boun Abdallah Dionne. Amadou Ba ak kanati 4 lañu. waaw mu génne 4 candidats ci partem benn Macky Sall bi muy dem. partem amul secrétaire général moom donc moo ci nekk xamoo ñi ci des. kan ban responsabilité la am biir APR. xamoo Amadou kii Abdoulaye Daouda Diallo mooy kan xamoo Amadou Ba mooy lan Amadou sax créé na parti léegi. nouvelle responsabilité. xamoo Arona Dia mooy lan xamoo Abdoulaye Salih Sylla mooy lan xamoo Mor Ngom lu mu doon. c'est-à-dire que kenn xamatul ban position la am biir APR. ba noppi mu ni tête de liste la. ba noppi dig waa Sénégal yëpp day ñëw Farba Ngom taxaw fii ni Macky Sall day ñëw léegi Farba nañ ko laaj ni ko ana waa Sénégal xam nga Khalifa bu ñu nekkee ci réew boo xam ne pour nga nekk kilifa wax lu dëgg dérangé wu la sax pose problème. ñoom ñu doon wax naa Macky Sall day ñëw wóoroon na leen ni Macky Sall du ñëw dañu doon jouer Macky Sall sale jeu bi muy jouer ci kaw Sénégal yi ak ay militants. xamoon nañu ñëw léegi nag Macky comme ni ko capitaine Touré waxee. c'est la première fois ci histoire au Sénégal un ancien chef de l'État di battre campagne par WhatsApp. appel vidéo. mën na Macky xawma WhatsApp am vidéo lay def xawma texte lay bind xawma audio lay def mais xawma moom nan la mën a impacter campagne électorale du Sénégal. dina ko muñ te araamal ko léegi nag sénégalais yi ñoo war a yeewu poser ay questions. depuis 2012 ba 2024 mais est-ce que Macky Sall ak Karim Wade mus nañu réeroo. ok foofu la wax ji nekk. parce que Karim Macky Sall mënul ni dafa sàcc suñu alal ñu koy traqué ba génne ko Sénégal mu dem à l'étranger di jouer Macky Sall ay sale jeu. Karim Wade moo jàppandalal Macky Sall mu dàq élection yi Karim Wade bëri na yoo xam ne moom moo ko jàppandalal Macky Sall mu mën koo def fii ci Sénégal. te moom Macky ni dafa sàcc suñu alal ba tax ñu dàq ko génn ko Sénégal kon am na lu normalul Karim Wade ni Macky Sall du ñëw Sénégal dootul ñëwaat Sénégal am na fu mu ko teg. mais ñooñu nag lan la ñuy jouer ci Sénégal foofu la question bi nekk. est-ce que ñoom dañuy bokk ci ay élections wala dafa am leneen lu ñu namm ci Sénégal loo xam ne waxuñu ko sénégalais te ñemewuñ ko wax sénégalais mais tey bu ma gisee seen coalition seen logo coalition bu la nekk ci suuf maa nekk ci kaw billaahi da ngay bëgg a wàccu Khalifa. boo fekkee alternance su Ablaye Wade 2000 fekkee alternance su Macky Sall 2012 fekkee li fi am lépp ci ay jaar-jaar ni ñu tojante ay bopp li ñu fi xuloo ba Ablaye Wade tam fi Macky Sall tam. je dis bien tam bëccëgu ndaare kam nekkite ñoom li ñu doon def lépp baare yëgoo la
da ngay xam ne ñii nawla wuñu ñu da ngay xam ni peuple bu ñuy fowe la ñu am